bëgg nañu gën a jaxasoo ci wàllu culture ci wàllu xam-xam ci wàllu jàng ndax wàllu boobu tamit day wàllu boo xam ne moom la ñu Cheikh Amadou Bamba wala diine l'islam daf ci am solo loolu moo tax ñun ñi ngi yëngu ci wàllu jàng di yar ay ndaw am ay école yoo xam ne école yu bari la yoo xam ne ci biir Sénégal la nekk ak ci biir ci Afrique ak ci dëkk yu bari loolu lépp fas nañu gën a yaatal ba ñu gën a jaxasoo ci wàllu boobu ñi ngi liggéey ci université tamit université boo xam ne tamit système la bu am solo boo xam ne bàyyiwaale nañ xel gën a jaxasoo ak yéen ci wàllu langue ci wàllu culture ci wàllu yu bare loolu tamit lii dana ñu gën a may ñu gën ko def sunu waa autorité yi ñu ngi ci nga xam ne moo fi teewal président la République ñu ngi noonu toog moom di madame Ngoné Ndoye nga xam ne mooy Sénégal extérieur ak son excellence loolu lépp lu ko bi ñuy commencé di ñëw it ministre des affaires étrangères ñëwoon na wante temps bi moo xat ak mu dem ci beneen mission kon loolu lépp dafa wane ne li ngeen di def ak ñii fi nekk nekk ñu fi pour wut xaalis wante dañ fi nekk pour représenter fi dañ fi nekk pour man fee dundal wala mu teewe fi débat boo xam ne bu ñu fekkoon fi ne du seen doxin wala seen jëfoo tey ñu am mérite pour doon lii nga xam ne bu rëy la ci kon ñu ngi leen di gërëm di leen baalu ak ci wax ci temps bu bari bi wante ñoo xam ne suñu toogoon ba suba tamit mën nañ ci wax loo xam ne suñu ko lépp rek ko suñu xol bu sedd kon ñu ngi leen di gërëm di leen gën a jot li nuyoo Cheikh Sidi Mokhtar bi nga xam ne mooy xalifa général bi mun ak boole kër diine yi nga xam ne ñu nekk Sénégal wala ci àdduna bi yëpp ci bés bi nga xam ne bésu l'islam. Il Consiglio Comunale che abbiamo avuto, dobbiamo cercare di approfittare per favorire la collaborazione nelle altre zone, per esempio nella cultura, nel sociale, perché se il uomo qui presente è una persona che non è solo un capo, ma una persona che rappresenta tanto il Senegal, che lavora e fa dei compiti che doveva fare anche il governo, che sta facendo comunque con il governo, perché lui ha creato, se no ha continuato l'opera del suo padre, che aveva creato tante scuole in Senegal. Oggi lui ha cercato di sviluppare questo, avendo in Senegal più di 500 scuole, più di 70.000 alunni che stanno studiando nelle queste scuole. Ha creato anche una università che sta, facendo il progetto del corso, e tutto questo lo fa solo per permettere alla persona, a queste gente che sono venuti qua, di avere una educazione giusta e avere un comportamento bene in tutto il mondo. Dice che comunque è contento anche la presenza del nostro ministro delle affari estere del Senegal, la signora Ngoné Ndoye, presente, con l'eccellenza anche del console generale del Senegal, Cheikh Abdullah Souran, anche il nostro ministro delle affari estere, signor Madi Kenyani, che era presente all'8 giugno a Brescia, oggi è nell'altro impegni, e grazie a questa delegazione che ha mandato il governo, ringrazia anche il governo del Senegal, ringrazia anche tutta il governo e tutta la popolazione senegalese. Termino questo discorso dicendo comunque queste gente senegalese che sono qua presenti si può per far capire alla gente che non sono venuti qua per cercare soldi ancora una volta, ma sono venuti qua per far vedere il lato positivo della religione, per far vedere che la religione non è solo violenza, ma è solo un comportamento esemplare che vuole far vedere esemplare hanno tutto avere questo giornale, siamo dobbiamo che oggi giorno comunque ha ribadito il saluto del nostro capo della movimento di Senegal, Chelsea Mokhtar, ma non solo lui, ma anche a noi di tutte e tutte le religioni del mondo.
siamo veramente onorati per avervi qui. A nome del Consiglio Provinciale di Rimini vi saluto calorosamente, saluto la comunità senegalese del nostro territorio provinciale e tutte le autorità e gli ospiti intervenuti. Grazie. Vogliamo dimostrare, come è stato detto, l'attenzione della provincia di Rimini per questa numerosa comunità insediata stabilmente sul nostro territorio provinciale e nel contesto sociale, che ha cura di conservare i contatti con la cultura d'origine e con le tradizioni che consentono la conservazione delle radici storiche, culturali e della propria identità. Per questo siamo qui a riconoscere l'importanza della giornata del 12 giugno come giornata culturale e religiosa senegalese. Grazie a nome di tutti i consigli. Nella nuyu mbooloo yëpp jaww ji maa ngi gisee nuyoo tam ci turu maanaam moom suñu mbir mi yëpp nga xam ne moom la ñu représenté nee na bis yi nekk bis bu am solo waaye li ko indi mooy ñaari population yu amoon yéene yu rafet ànd ci dox muy population sénégalaise yi nga xam ne ñu ngi dañuy sénégalais ci seen biir comportement ci seen biir yar ak seen biir doxalin ci lay fexe ba ñaar ñu jaxasoo ba lii mën a am te loolu tam li ñuy am day doon jaxasoo ba xam ne ci wàllu ànd bi yeneen ci boole ko si waxe social boole ko culture nee na gis nañ ñoom ñu ñëw fii terewul sàmm seen i reer maanaam ñu ko mën a wax seen diine ak seen lañ leen yare seen réew nee na bi ñu ñëwee moom lañ daal di jox fii leneen di loolu ndax loolu mooy tax intégration bi dina am valeur nee na kon ci loolu moom xam nañ ni si le 12 ñu ngi koy def ni waaye ñu fonk nañ loolu suñu fonk la ñu jàpp te wane nañ ci tamit kon jox intégration bi ñoo xam ne ñu ko mën a def tey. Allora, come ha sempre fatto il nostro chef Sri Mamon Baghe, vuole sempre ritornare nel nome del sito d'amore. E qua vi invito solennemente davanti tutti i senegalesi al Senegal, un viaggio che farete magari voi insieme a Sekmolu e vi riceverà, sarà molto onorato di ricevere il Senegal, e qua vedete che non abbiamo anche tanti soldi, ma abbiamo dei valori da farvi mostrare. Diamo la parola adesso al nostro ministro delle affari estere del Senegal, la signora Mbodè. Chers amis de la communauté de Rimini, la province de Rimini, Excellence Monsieur l'ambassadeur consul général du Sénégal à Milan et tous les Sénégalais qui vivent à Milan avec nous, je voudrais simplement dire deux mots. Deux mots au nom de M. le Président de la République, Maître Abdoulaye Wade. Deux mots au nom de M. le ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, Maître Madické Niang. Ce sont d'abord des mots d'excuses pour avoir été retardés, puisque nous avons passé la nuit à visiter les Sénégalais tout le long du parcours de blessés à Lille. Nous sommes arrivés à l'hôtel à 8h. Mais des mots aussi de remerciement à l'endroit des Sénégalais, qui grâce à qui aujourd'hui le pays tout entier est honoré. Ces cérémonies de signature de protocole d'accord instituant la journée du 12 juin, journée dédiée à Cheikh Ahmed Bamba dans la province de Rimini, est une journée qui démontre encore, si le besoin en était, que cet illustre guide, pour avoir été quand même un des premiers Sénégalais de l'extérieur, avait son
talibés partout de par le monde, mourides ou pas, mais juste islam, juste musulmans, à les inciter au travail, à la droiture et à la grandeur. Aujourd'hui donc, ces illustres mourides qui ont vécu dans cette ville, qui continuent à y vivre, qui vivent dans ces provinces, ont montré à ces populations de l'Émilie qu'ils avaient le mérite de pouvoir vivre avec eux tranquillement. À ces illustres Sénégalais, un hommage pour donner qu'à chacun d'eux donne un ambassadeur, à chacun d'eux donne un consul du Sénégal, à chacun d'eux donne un ministre de la République du Sénégal. Vous avez mérité aujourd'hui une journée de Diachemane Bamba de par votre comportement, de par l'exemplarité dans le travail, de par votre rigueur dans la gestion de la chose publique qui vous a été confiée. Aujourd'hui, le Sénégal, à mon nom, vous en remercie. Vous remercie, non sans dire sans prier pour Cheikh Mamadou, sans prier pour sa santé, pour son comportement évolutif, pour sa pensée pieuse, mais surtout